اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين ويا حي يا قيوم استجب لنا دعاء. لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما ولا غما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا غائبا إلا رددته ولا همة أو حاجة إلا قضيتها لنا بأحسن القضاء يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. استجب لنا دعاءنا وإن لم نكن نستحق الإجابة لكثرة ذنوبنا وقلة طاعتنا فإن رحمتك وجودك أوسع من ذنوبنا فاغفر لنا ذنوبنا واستجب لنا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. suratul Israa mu ne saaru Israa Makka la wàccee Baydaawi dogu na ci loolu mu ngi wax ci reñaanu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. subhaana alladi sell ñeel na yàlla mi nga xam ne asra reñaane na bi abdi ci jaamam ba laylan ca guddi minal masjidi mu jógee ci jàkk ja alxaraami juñ ormal ilal masjidi mu jëm ci jàkk ja al aqsa jiitu da aqsa alladi ba nga xam ne baarak na barkel nañ xawlahu la wër na ko li nuriyahu ngir ñu won ko min ayatina ci suñu kawteef ya innahu naka yàlla huwa moom assamiu mooy aji dégg albasiru yàlla mooy aji gis. waatee naa joxoon nañ Musa alkitaaba téere ba wa jaalnaahu def nañ ko hudan muy njub li bani israila ñeel bani israil ala tattaxidu bu leen jàpp min dooni lu dul man wakkilan ku ñuy sukkandikoo duriyata man muy doomi ñi nga xam ne xamal naa yéen nañ leen maa nooyeen ñaan ak noo inoo naka moom kaana nekk na mu abdan di jaam shakuran boo xam ne santaakoon la ku bari lu muy sant borom la. mu ñëw ci taarixu bani israil mu ne wa qadayna dogaloon nañ ila bani israil ca bani israil fi kitaabi ci téere ba waxoon nañ ne bani israil la tufsidunna da ngeen yàq fil ardi ci suuf si maratayni ñaari yoon wu jëkk wa nee nañu mooy li ngeen wutee ak shariat tawraat mooy bu jëkk ba ñu ne bu ñaareel ba mooy li ngeen rey yonent yi muy Zakariya ak Yahya am na ñu ne déedéet da ngeen yàq ñaari yoon mooy da ngeen rey Yahya bu yoonu ñaareelu mooy da ngeen dogg ci war a rey yonent Yàlla Isa ñu ne loolu yàlla waxoon ci ñoom de la tufsiduna fil ardi maratayni wala taaluna da ngeen kawe uluwan kawe kabiran bu màgg fa iza jaa bu dikkee waadu ulaha daal bu jëkk ba baas naa ñu yónni aleykum ci yéen ibaadan ay jaam la naa yu ñeel ñu uli baasin yoo xam ne boromu ay lañ shadidin yédi way tar fa jaasoo ñu faagaagal xilaala diyaari ca digg kër ga maanaam ñu dem ba ca digg kër ga yépp ñu daaneel ko wa kaana nekk na waadan dël mafuulan boo xam ne bu ñu def la de su ma rëdd dinaa topp ñu delloo lakum ñeel leen alkarata kattan la wala alkarata songin wa alihim ci ñoom wa am dadnaakum ñu tëbbaleen bi am waalin ci alal wa baninaa ki doom wa jaalnaakum ñu def leen ak tara ngeen gën a bari na firen ci mbooloo in ahsantum su ngeen rafetale yéen bani israil ahsantum rafetal ngeen li anfusikum ñeel seen bopp de wa in asaatum ndem ñaawal ngeen falaha ñeel na seen bakkan fa iza jaa bu dikkee waadul axirati dëlëb bu mujj ba te mooy alaxira li suu ngir ñu ñaawal wujuhakum seen kanam ya wala yadxulu ñu duggal masjida jàkk jëkk ma daxaloo ñaaka ñu ko duggee woon awwala maratin ci yoonu jëkk wa wala yu tabaru ak ñu alak maa alaw ngir liñ doon kawe kawelu tatbiiran ak alaku de asa mën na rabbukum seen borom an yarhamakum mu yërëm leen wa in uttum ndem dellu ngeen defati bàkkaar rek ud naa ñu dellu mbugal leen wa jaal naa ñu def jahannama safara xasiiran mu di ñag boo xam ne bu ñagu la lil kaafiriina ñeel yéefir yi de inna hada al quran naka al quran ji yahdi day juble lillati ci li nga xam ne yu ma aqoom moo gën a jub wa yubashir day bégal al muminina julit ña lazina ñi nga xam ne yaamaluuna ñu ngi jëf saalihaati farata ak naafila yi anna lahum naka ñeen leen ajran yool boo xam ne kabiran aji màgg la ma
wa anna alladina naka ñi nga xam ne laa yuminuuna gëmuñu bil axirati ci àlaxira atadna xari nañ la mu ñeel leen adaban mbugal moo xam ne aliman aji metti la mu wa yad'u dana ñaan al insaanu nit bi sharri nit dafa mën a ñaan bay ñaan aw ay duaahu kem ni muy ñaane bil xayri ci yiw wa kaana nekk na insaanu nit ajulan di aji yàkkamti doomu aadama dafa yàkkamti loolu moo tax de bàyyi na loolu mu ñëw ci xéewali yàlla xéewal doomu aadama mu ne wa jaal naa def nañ layla guddi wa naar ak bëccëg aayatay ni ñuy ñaari kawtéef fa maxaw naa ñu fara aayata layli kawtéefi guddi ga wa jaal naa ñu def aayata nahaari kawtéefi bëccëg mubsiratan muy aji leer li tabtaxu ngir ngeen sàkku fadlan ngëneel min rabbikum bàyyeeku ci seen borom wali taalamu ak ngeen xamit adada sini limab at yi wal xisaab ak ngeen xam xisaab te mooy calcul wa kullu shay'in lépp la fasal naaw teqale nañ ko tafsilan ak teqale wa kullu insaanin bépp nit alzam naaw taqale nañu taayirahu téeréem fi unuqi ci doqam maanaam buy dekki ay dossier yëpp da koy gàddu ci loosam de wa nuxriju ñu génne la ñeel ko yowmal qiyaamati kitaaban ab téere yalqahu dana dajeeg moom man sharamu di lañu wisaare de ñu naan ko iqra jàngal kitaabaka sa téere kafa doy na bi nafsika sa boppal yow ma tey alayka waral la xasiban di aji xisaab de man ihtada ku jub na fa innama yahtadi naka dana jub li nafsi yi ñeel boppam wa man dalla ku réer na fa innama yadlu naka dana réer alayha waral boppam wala taziru du yenu waziratun bakkan buy bakkaar du mën a yenu mukk wisra uxra bakkaaru kenaka wa ma kunna nekkuñ muaddibin di ñu bugal addi di way bugal de xataa nabaasa lona ba tañ yónnee rasulan yónent balaa ñoo bugal aw xeet dañuy yónni ci ñoon yónent su ñëwee bu waaree toppuñ ko ñu door a bugal de wa iza aradna bu ñu nammee an nahlika noolika ñu alak qaryatan waa ab dëkk amar naa ñu digal mutra fiyaa way xéewu ya fa fasaqoo ñu weddi fiyaa ca moom fa xaq dal di ay alayaa ci mal qawlu wax jafa dammar naa ñu alag leen tadmiran ak alag de wa kama alak naa bari na bu ñu alagee min al quruni ci maas min baadi nuuhin gannaaw yonent yàlla noo am na xeet yu fi jaar ba ñu weddee ñu alag leen wa kafa doy na bi rabbika sa borom xabiran di aji dañ kump basiran di aji xam bi dunubi ibaadihi ci bàkkaaru jaam yi de ku bëgg àddina mu ngi fi ku bëgg àllaaxira itam ma nga fa man kaana ku nekk na yuridu di namma al ajilata àddina mile ajal naa ñu gaawal la wañeel ko fiyaa ci àddina maa nashaa lu ñu neex li man nuridu ñeel ko ñu namm su ma jaal naa ñu def la wañeel ko jahannama safara yaslaha mu di ko jaaru madmuuman mu di ko ñu ŋàñña madhuuran mu di ko ñu dàq waaye wa man araada ku bëgg na alaxira wa saa mu liggéey laa ngir alaxira sax yaa liggéeyam wa wate mbir moom muminun aji gëm la mu yàlla fa ulaayika ñooñu kaana nekk na saayum seen jëf mashkuran dañuy sant de kullan képp ci ñii ak ñële na muddu ñooy tëbb awulaay ñii moom ci caadina ñu dégg ñuy jël li seeni xéwal de waaye waawulaay ñii nag minaataay rabbika ñu ngi bokk ci mayeg sa borom loolu moo tax ñu nekk ci way texe de wa maa kaana nekkul xataa rabbika mayeg sa borom mahzuran di lu ñu tere undur seetal kayfa faddal naa naka la ñu gënalee baadum leen ci ñoom ala baadin ci ñenn ña wala al axiratu alaxira akbaru moo gën a màgg darajaatin ci daraja wa akbaru alaxira moo gën a màgg tafdilan ci ngënal de mu ngi ñëw ci daaimul mujtama al islami li nga xam ne mooy fondement projet de société islamique loolu la bëgg a jàngale mu ne laa tajal bul def maa lay ànd ak yàlla ilaan yàlla axara jeneen kooku dàq na bokkaale soo ko defee fa taqaoda da nga toog madmuuman di ko ñu ŋañña maxzuulan di ko ñu geccal mooy toroxal wa qada attina rabbuka sa borom ne allaa taabudu bu leen jaamu ilaahu lu mooy yàlla wa bil walidayni sa digganteeg say ay wayjur ihsaanan njëkk ak mboolem say jegeñaale imma yablughanna ndem jot na indaka fa yow alkibara ak màggat aaduma kenn ci ñoom ñaari wayjur yi aw kilahuma wala képp ci ñoom ñaar fala taqulul wax mukk lahum ñee leen ufin mbas wala tanharhuma bu leen leen gëdd waqul waxal lahuma ñeel wayjur ya xawlan wax kariman ju tedd ak ju nooy de wax fit suufilal lahuma ñeel jinaaxa dulli yaari waggi toroxtaane toroxlu min rahmati ci yërmande waqul waxal rabbi yàlla irhamhuma yan na nga yërëm wayjur yi kama rabbayaani nak ñu yare woon ma
saxiiran mayaa ji nekk ndaw de rabbukum seen borom aalamu moo xam bi maa fi nufusikum di nekk ci seen bakkan yi in takkoonu suñu nekkee saalihin di way yiw fa innahu nag yàlla kaana nekk na gafuuran di aji bale lil awaabiina ñeel ñi nga xam ne waxtu wu ñu jege ak wàññeeku dañuy dellu ci seen borom de waati joxal zal qurba ki nga jege xaq wa xaqam borom yi jege ñaale moo xam ci deret la wala ci bokk la wala ci dëkkaale la jox ko droit am ci yow de wal miskin joxal miskin mi li mu war a jël wabni sabili ak doomu yoon mooy ki tumuranke wala tubaddir waaye bul yàq alal tabziran ak yàq de innal mubaddirina naka yàqkati alal yi kaanu nekk nañ ixwaana shayatin di mbokki shaytaan wa kaana nekk na shaytaan kafooran di aji weddi li rabbi ci borom de way ma tuaridanna ndem gaaral nga anu ci moom ndem dëddu nga walis ko ibtigaa rahmatin wala boo ko gaaralee ba def ko ngir sàkku yërmande min rabbika sa borom tarjuha yërmande joo xam ne da nga ko yaakaar faqul waxal lahum ñeen leen xawlan wax may suuran joo xam ne ju ñu yombal la de wala tajal bul def yaddaka sa loxo maghlulatan mu di lu ñu gax mooy yeew ko ila unuqika ci sa doq ba doo joxe dara loolu baaxut loolu nay la waaye wala tabsuta bul tàllal loxo ba kullal basti gépp ak tàllal boo fekkee da ngaa joxe it ba mu jeex tàkk-tàkk baaxul waaye bul téye doo joxe dara baaxul ndax boo joxee ba mu jeex it fa taqoode da ngay toog maluman nga di ku ñu yedd mahsuuran nga di koo xam ne ku ñu xañ nga de wala aji réccu de in rabbaka nak sa borom yabsutu mooy tàllal risqa wërsëg li man yashaa ku ko neex wa yaqdiru yàlla mooy tuta wërsëg ci ku ko neex innahu yàlla kaana nekk na xabiran di aji dañ kumpu basiran di aji xam bi ibaadi ci ay jaamam de wala taqtulu bu leen rey awlaadakum seen doom yi xashyata imlaaqin nga ragal ñàkk naanu ñun yàlla narzuquhum ñooy wërsëgal doom yi wa iyaakum ak yéen way jur yi de inna qatlahum naka rey gune yi ndax ragal ñàkk kaana nekk na mu xitaan di bakkaar di njuumte boo xam ne kabiran bu màggale de wala taqrabu bu leen jege zina njaaloo mooy aw naka su du noona innahu naka loolu kaana nekk na fahishatan di wu ñaaw téef wa saa bon sabilen ci yoon de wala taqtulu bu leen rey wala taqrabu bu leen jege zina ak mooy yàlla innahu naka loolu kaana nekk na mu fahishatan di aji ñaaw saa bon sabilen ci yoon wala taqtulu bu leen rey nafsa bakkan lati bi nga xam ne xaraamal na ko laaw yàlla ila bil xaq lu muy ci dëgg wa man qutila ku reyees na ko wala ñu rey mbokkam madluman mu di ku ñu tooñ faqad jaal naa def nañ li waliyihi ñeel ay kilifaam ak i mbokkam sultaanan am nañ aw lay de ñooñu mën nañoo fayu mën nañoo laaj dee waaye nag bu ñuy fayu fala yusrif bu mu yàq fil qatli ci rey ga na rey rek kenn fayu ci kenn waaye bu mu rey ñu bari ci ñu reyal ko kenn de innahu nag moom kaana nekk na mu mansuuran di ku ñu dimbale wala taqrabu bu leen jege maalal yetiimi alali jirim kuñ ko dénk bu ko lekk bàyyi ko de illa billati da mooy caanam gi nga xam ne ye moom ahsanu moo gën a rafet da nga ko koy dencal xataa yabluga ba jot ashuddoog dëgëram waaw foo mataleen bil aadi ci kóolare bu leen di wor inal ahda naka kóolare kaana nekk na masulan lu ñuy laaj la ëllëg ca kanam yàlla de waaw foo matal leen alkayla am natt isa kiltum ndem natt ngeen wa zino na ngeen màndaxe alqista bil qistaasi ca balaas almustaqim bu daa ji jóg daalika loolu xayrun moo gën wa ahsanu moo gën a rafet tawilan ci mpiri de wala taqfu bul xeñtu mooy bul topp maa loo xam ne laysa laka ñeelul la ilmun xam-xam bi ci loolu inna samaa naka sa dégg bi wal basara ak sa gis bi wal fuaada ak xol bi kullu ulaayika képp ci ñooñu kaana nekk na masulan di ku ñuy laaj anu ci moom de wala tamshi bul dox filaadi ci suuf si maraxan nga yaa ji sigré ndax innaka yow lan taxriqa doo mën a dox doo mën a rëy bay xotti alaada suuf sa walan tabluga doo rëy it ba mën a jot aljibaala doja toolan ci guddade kullu zalika képp ci loolu ci xeetu rëylu kaana nekk na sa yiwoo ñaawam ind rabbika fa sa borom makruhan di lu ñu sibdee boo jàngee loolu am nañu jàng kaana sayyiatan zalika loolu mi maa waxaa bokk na ci la waayu na ko léegi jëm ci rabbuka sa borom min al xikmati ci xikma wala tajal bul def maa lay ànd ak yàlla ilaan yàlla axira jeneen fa tulqaa kon des na la sànni fi jahannama ci safara maluman nga di ku ñu yedd madhuuran nga di ku ñu dàq afa asfaakum ndax yaakaar nga ne yàlla tànn na mu leen rabbukum seen borom bil baniina jox leen doom yu góor yéen nag wa taxasa mu jàpp min al malaikati ci malaaka yi inaasan doom yu jigéen innakum yéen bu ngeen foogee loolu la taquluun kon da ngeen wax xawlan wax joo xam ne aziman aji màggala de wala qad sarraf naa teqale nañ fi hada alquran jile alquran teqale nañ ko bu baax de lii dëkkaroo ngir ñu waaru ca waaye wa maa yusiduhum gis naa ne dolliwu leen ilaa nu foran lu may ak fañ de ñii wootee ne yàlla am na bokkaale ñoom lay delloo
mu ne law kaana bu nekkoon maa ànd ak yàlla aliyatan ay yàlla kama yaquluun yàlla bu amoon yeneen yàlla yu nekk ak moom di bokkaaleem kon léegi ñu xëccoo isan boobale labtaxaw ñu sàkku ilaa dil arshi ci borom aras sabilin aw yoon kon dañuy toog ba xëccoo aras ga de subhanahu sell ñeel na yàlla wa taala jomb na amma yaqulun liñ koy wax di ko wutal morom uluwan kawe kabiran ju màgg tu sabixu dana sabal la wa ñeel yàlla samawatu asamaan yi asabu yey juróom-ñaar wala ardu ak suuf si wa man fihinna ak ñi ci nekk yépp yàlla la ñuy sabal wa in min shay'in amul dara illaa yusabixu lu may day sabal bi hamdi cant ak yàlla walakin waaye laa tafqahuuna du ngeen mën a dégg nag tasbiihum ni ñuy sàbbaalee innahu yàlla kaane nekk na xaliman ku lewet la gafuuran di aji bale de wa ida qara'ta boo na mi na ngay jàngal Qur'an jaal naa ñu def baynaka sa diggante wa bayna lazina ak ñi nga xam ne laa yuminuuna gëmuñu bil aaxirati ca laaxira ñu def ca xijaaban kiiraay mastuuran joo xam ne juñu suturaal la wa jaal naa ñu def ala quluubihim seen xol ya akinatan ay muuraay an yafqahu ba duñ mën a dégg alquran de wa fi aadanihim ñu def seen nopp ya waqran ak diis moo di tëx wa ida zakarta booy tudde rabbaka sa borom fil qur'ani ci alquran nga ne wax dëgg moom daal la wala ñoom ñu dëddu ala adbaarim seen i gannaaw nu fóoran ñu di way foñ de di daw de naanu ñun yàlla aalamu noo xam bi maa yastamiu lu ñuy déglu bii ci moom yastamiuna ba ñuy déglu ilayka jëm ci yow wa isum ba ñoom najwa ñu ngi deyaalee ci lu bon is yaqulu bay wax addalimuna way tooñe ne in tattabiuna din ngeen di topp ila rajulan lu may waajoo xam ne mashuuran dañ koy njabar ba mu dof de mu ndur seetal kayfa darabu naka ñuy saddee laka ñeel la alam saale lépp fa dalloo réer nañ fala yastatiuna du ñu mën mukk ba àgg ba am benn kattan ci sabilan yoon woo xam ne yoonu njubla de wa qaalu ñu ngi naan pour weddi dekk ay iza kunna ndax bu ñu nekkee izaaman di ay yax waru faatan ñu nekk yax yu funax ay naa ndax naka ñun la mabuusuuna ndax ñu nar a dekkal lañu xalqan ñu nekk di mbindeefati jadi leen bu daa ji beesee xul waxal ne koonu nekk leen xijaaratan di xeer aw xadiidan wala ngeen nekk di weñ gu ñuul aw xalqan wala ngeen nekk di mbindeef mi maa yakbaru lépp lu mën a rëy rek fi sudurikum seen xol yi lépp loo xam ne su ngeen ko defee dana rëy rek bu ngeen ne boo ngeen nekk loola seet ba xam ndax yàlla du leen rey dekkal leen fa sa yaquluuna danañ wax ne wax buñ ko nekkee nag man yuiduna kan moo nuy delloo ban dekkiwaat xul waxal allazi xanaa ki nga xam ne fatarakum moo leen bindoon awala maratin yoon wu jëkk wa fa sa yoon riddoona boo ko waxee na nga gis ñu yëngal ilayka jëm ci yow roosum seen bopp ya wa yaqulu ñu nga naan matee huwa kañ la loolu xul waxal ne asa mën na an yakuna di nekk xariban di aji jege de yow ma yaduukum bés ba yàlla dina leen woo fa tastajiboona ngeen di wuyu bi am di ci cantam wa tadunoona ngeen di joortu ne in labisum déet ngeen di sax illa qalilan lu may lu tuuti wa qul waxal li ibaadi ñeel sama jaami yaqulu ñu wax leti la nga xam ne ye moom ahsanu moo gën a rafet de ndax inna cheytaan yanzaxu day yàq baynum seen diggante inna cheytaan naka cheytaan kaana nekk na mu àddawan dinoon mu binan bu daa ji bir jig noonee lil insaani ñeel nit de rabbukum seen borom aalamu moo xam bikum ci yéen in yasha bu ko neexee yarxamakum mu yërëm leen aw in yasha bu ko neexee yuadibkum mu bëggal leen wa ma arsalnaaka yónni wuñ la alim ci ñu wakkila nga di ko ñu sukkandiku de wa rabbuka sa borom aalamu moo xam bi man fi samawaati yi ñi dëkkee asamaan wal ardi ak ñi ci suuf wala qad fadal naa gënal nañ baada nabiyin leen na ci yónente yàlla baadin ci ñenn ña waate naa joxo nañ daawuda zaburan téere xul waxal ne ud'u na ngeen woo te jaamu lazina xiram yi nga xam ne zaamtum joortu woon ngeen ne yàlla lañ min dooni yiti du yàlla ñoom day falaa yamlikuuna duñu moom amuñ benn kattan bay moom kashfa durri wu ñi génn lor ankum ci yéen wala taxwilan mënuñu ko soppi ba mooy leen ulaayika ñooñu yad'uuna ñu ngi wël lazina mooy ñi nga xam ne yad'uuna da ngeen dinañ jaamu leen de yabtaxuuna ñu sakku ila rabbihim ci seen borom alwasilata ku leen ciy jottali ayyuhum yéen ak kooka kan ci yéen aqrabu moo gën a jege yàlla wa yarjuuna yaakaar rahmatu yërmandeem wa yaxaafuuna ñu ragal adaabu mbugalam inna adaaba rabbika naka mbugalam sa borom kaana nekk na mahzuura al awwaloona way jëkk ya rek de waati naa joxoon nañ samuuda naaqata gëlëm ga mubsiratan muy kawteef gu leer terewul ñu weddi ko fadala moo ñu weddi bay tooñ bi yaa ci moom wa maa nursilu du ñu yónni bil ayaati ci ay kawteef illa taxwifan lu mooy dañuy ragal loo ñu ko yónni ci ñoom bu ñu bañee ñu buggal leen wa id qul naa jàngatal ba ñu waxee lakk ñeela ne in rabbaka naka sa borom axaata léem na bi naasi ci nit ñi wa maa jaal naa defuñu ruyaa gént ga da ti gi nga xam ne aray naaka
wan nañ la ko balaa xare badar di ñëw ila fitnatan wala ba xare uhud ila fitnatan lu mooy fitna la li naa si ñeel nit ñi wa shajarata garab ga nag almalunata gi ñu rëbb fil quran kooku moo di mooy zaqum wa nu xawifum dañ leen koy ragalloo waaye ñoom ndeke fa maa yasiduhum du leen dolli illa tuxyaanan lu may ak bew kabiran ak réer goo xam ne gu mag la de waaye ci saani feebar bi yépp ci weddi gi mu ngi bàyyi ko ci iblis moo tax mu ngi naan wa iz qul naa jàngatal ba ñu waxee lil malaikati ñeel malaaka yi ne usjudu sujjóot leen li aadama ñeel aadama fa sajadoo ñoom ñëpp ñu sujjóot ila iblisa qaala wax ne iblis ne asjudu moo ndax damay sujjóot li man xalaqta koo xam ne yàlla yaa ko bind tiinan mu di banit ara qaala mu ne araytaka ndax dooma solo haada kii la si mooy ki nga xam ne karamta tera gën nga ka teral alee ci man la in axartanii yàlla bu fekkee ne yéexe nga ma ila yawm alqiyamati ba bés pénc laa tani kan na danaa faagaagal jeexal takk-takk zuriyatu aw xeetam ak i doomam ba dañuy weddi illa qalilan lu may lu tuuti ci ñoom de xaala wax yàlla ne fa isab demal fa man tabiaka képp ku la topp yow cheytaane minum ci nit fa inna jahannama naka safara jazaaw moo di seen ak pay jazaa nag pay la moo fooran gu ñu lëwal maanaam gu mat la de wastafziz jéemal a buddi man istataata képp ko am kattan ci buddi ko minum ci nit ñi bi sawtika sa baat yeeg sa musique yeeg sa coow yi na nga yóbbaale ku la neex wajlib bijjël alim ci ñoom bi xëylika jëlal say fasak say yëngatu wa rajlika ak say way liru ya wa sharikum bokkal ak ñoom filam wali ci alal yi wala awlaadik doom yi waidhum dëal leen waaye li ngi leen dëal nekk na mbir moo xam ne du am de wa maa yaidhum du leen dëal cheytaan ila gururan lu may ay wor de inna ibadi naka sama jaam yi laysa laka ñeelu laalim ci ñoom sultaanun aw lay wa kafa doy na bi rabbika sa borom wakilan di ku ñu sukkandikoo de rabbukum seen borom lazi mooy buur bi nga xam ne yusji day màngalakum ñeneen alfulka gaal fil baari ci géej gi li tabtaxu ngir ngeen sàkku min fadli ci ngëneelam innoo naka yàlla kaana nekk na rahiman di aj yëram bikum ci yéen de wa ida massakum ndem laal na leen addurru ak lor fil bahri ci géej ga bu ngeen demee ba géej gi yëngatu nag sambaraax bu baax dal réer na keroog man tad'una képp ku ngeen doon woo ak di ko jaamu illaa iyyahu yéen ak yàlla rek fa des de léegi nag fa la man na jaam bu leen musalee yàlla ilal barri bañ na cëmpëng ca kaw jéeri ja aaratum ngeen dëddu nag fàtte yàlla di sant keneen wa kaana nekk na al insaanu nit kafooran kuy weddi xéewal la de afa amintum ndax wóolu ngeen an yaxsifa di nuural bikum ci yéen yàlla jaanibal bari ci wàllu jéeri ji ndax ku demoon ci jéeri ji ba yàgg rek su si pëtax nga dugg loolu kan moo la koy fajal aw yursi la wala yàlla yónni aleykum ci yéen xaasiban ngelaw lu am ay xeeri gàmbaraay mu di ab béton su malaate ji du ngeen fekk mukk lakum ñeel leen wakiilan kenn nag ngeen di sukkandiku ba musal leen de am amintum ndax wóolu ngeen an yuidukum yàlla delloo leen fii ci mbugal ma gannaaw bu ngeen ci muccee taaratan beneen jamono uxra beneen fa yursil mu yónni aleykum ci yéen qaasifan ngelaw loo xam ne day damma garab yi di damma nit ñi min riixi ci ngelaw yi fa yuxriqakum mu labal leen bi ma kafartum ngir li ngeen di weddi su malaate ji du ngeen fekk lakum ñeel leen alinaa ci ñun bii ci loolu tabian bi genn aji topp maanaam du ngeen fekk benn jeexit ngeen jeex tàkk dara du ci toppati wala qad karamna teral nañ bani aadama wa hamalnaahum ñoo leen waral fil bari ci jéeri ji dañuy war ci watu yeeg ak nag yeeg ak fas yeeg mbaam yi wal baxri géej gi ñu war ci bato yi ak ci jaww ji wa razaqnaahum wërsëgal nañ leen min tayibaati ci way teey yi wa fadalnaahum gënal nañ leen ala katirin ci lu bari mi man xalaqnaa ci li ñu bind tafdilan ak gënal de bay na lool mu ngi ñëw ci benn mashhad ci mashaahid yawm al qiyam waa taayif saqiif dañ ñëw ne yonent bi duñ dugg ci say mbir xanaa nga indi ci sa alquran ji mu tagg waa taayif jox ñu ay jikko yoo xam ne kenn amu ko loolu de bu amee ñu topp la waaye bu loolu amul nag ñun duñu la topp yàlla nag ne nit ñi kon baal rek ma wax leen ne yowmal qiyaam ñaari xaaj la ñuy doon am na ñoo xam ne dañ leen di jox seen téere ci ndeyjoor ñu texe ñu bég lool waaye am na ñoo xam ne ñu ngi jële seen téere ci càmmoñ ñooñu ñooy nekk ñi gëlëm de man loolu laa leen di fayee yow ma nad'u bés ba dana nu woo kullu naasin bépp nit bi imaamihim ñu ànd ak seen ilimaan wala ñu ànd ak seen ab yonent bu kerogee fa man óotee ko joxe na kitaaboo téeréem bi yemini ci ndeyjooram fa ulaayika ñooñu yaqraw na ñooy jàng kitaabum seen téere wala yudlamuun
defu tooñ leen fattilan lu toll ni buumuk salu tàndarma wa man kaana ku nekk na fi haadi ci àddina mii ama ku silmaxa la ba du gis dëgg gi ba topp ci foo moom kon fi laaxirati àlaaxirit ama day silmaxa ba du gis yoonu aljanna waa dallu mooy réeri sabilin ci yoon wayin kaadu naka xawoon nañ jege nañ mooy xaw nañ leefti noonu ko di finnaal la ani léegi ci li nga xam ne waxee naa waaye nañ koy léegi jëm ci yow bu ñëwee naan nag ñu indil ay jikko yu ñu tagg ci alquran wala duñ la topp dañ laa bëgg finnaal ci alquran ji ma la wax yu li taftaree ngir nga duudal xale naa ci ñun xëyroo leneen wa idan boobale la taxasoo ko kon ñu jàppale xalil nga di xarit de wala la an sabat naaka fekkoon ñun yàlla duhul ñoo la saxal la xat kit jege woon nga tarkunu di jeng ilayhim jëm ci ñoom xawlan cheyan dara xalilan tuuti idan soo ko defoon la zaq naaka kon ñu mosal la deefal xayaati mbugal àddina moo xam ne dafa fulande wa deefal mamaati ak mbugalam dee moo xam ne dañ ko fulande su ma laa tëjidu fekkati la laka ñelaale naa ci nasuran kenn ku lay tere walis mbugalam yàlla di la dimbale de wayin kaadoo jege nañ xaw nañ la yastafizunaka di buddi la min al ardi ci suuf li yuxrijuka ngir ñu génnee la minaa ci suuf wa idan waaye bu ñu waxoon ba nga jóge fiit laa yalbasuuna duñu sa xilaafaka sa gannaaw ilaa qalilan lu may tuuti de sunata man lii mooy sunu si képp ki nga xam ne xadaar sunaa yónni woon nañ ko xable ko ci la jiitu waxtu yonent bi geddee wala mu dem bañ weddi ko rek ñoom it dañ fay jógee de mais rusul naa suñu yonente yi wala tëji du fekk ci la li sunnati naa suñu yoon taxwilan ak soppi du ci am de waa aqimi taxawalal salaata julli li duloo ki shamsi waxtu woo xam ne dem nañ ba jant baa ngi ci digg asamaan looloy duloo ki shams ilaa xasaqi leyli ba ci lëndëm ak guddi ga foofu na nga fa julli wa quraan al fajri ak ab dog ci fajar mooy waxtu yu fajar di ñëw inna quraan al fajri naka dogub fajar kaana nekk na mashhuudan wala jullig fajar kaana nekk na mashhuudan du lu ñu teewee de ndax malaaka yi fi fanaan balaa ñoo dem yi leen di wuutu si dañuy ñëw kon quraan al fajri kaana mashhuudan wa min al-layli ci biir guddi gi it fa tahajjat na nga def hujjóot mooy fanaan a julli de bii ci moom ba bët set naafilatan loolu naafila la laka ñeel la asa mën na yàlla an yabasaka mu yónni la wala mu dekkal la rabbuka sa borom maqaaman mu jox la maqaam mahmudan bu di bu ñu sant de bi la yàlla dëhal de waxul waxal rabbi yàlla adxilni yàlla nga dugal ma mu dëxala sidqin du dugg waayu dëggu de waax ri ñi yàlla nga génne ma muxraja sidqin génn waayi dëggu wajal li yàlla nga defal mi la du ko fa yow sultaanan aw lay nasiran woo xam naa ji dimbale de waxul waxal ne jaa dikk na alxaqu dëgg wa zaaqa dem na albaatulu caaxaan inna albaatula naka caaxaan kaana nekk na ma saxuqan di aji dem de wa nunazilu danañu wàccee min alquran ci alquran maa wala moom shifaawun saafara la wa rahmatun yërmande li muminin ñeel jullit ñi wala yazidu dolli addalimina ñi tooñ illaa xasaaran lu may ak perte de wa iza anamna bu ñu xéewalee alal insaani ci nit aarada mu dëddu wa naa mu daal di dem sori bi jaani bi ci ak wàllam wa iza masoo nem laal na ko charru aw ay kaana mu nekk yawusan dinaa gu akoon de xul waxal ne kulun képp nag yaamalu na liggéey ala shakilati ci ni mu ko mënee ak aw melokaanam farabukum seen borom aalamu moo xam bi man dallati ku réer na huwa yàlla aada moo gën a jubit bi man huwa ca kaamoom it aada moo gën a jub sabilen ci yoon yàlla xam na ko de wa yasalunaka yow yonent bi ñu ngi lay laaj ani ruuxi lan moo di ruuxu xul waxal ne a ruuxu kat min am rabbi ci ndigalam ci mbiram sama borom la moom rek moo ko xam wa maa utitum yéen nit joxe fu leen min al ilmi ci xam-xam yi laa qalilan lu may tuuti de da ngay change wala in shiina bu ñu neexoon la nadhaban nañu demee bi ladi ci la nga xam ne waxi nañ koy lekk jëm ci yow kon yow yenent bi mënoo duudal yàlla mënoo ko fenal ndax liñ la wax yi suñu neexoon ñu dindi ko su ma laa tëjee doo fekk lakk ñeel la bii ci moom alay naa ci ñun wakkilan kenn koy sukkandikoo de ila rahmatan lu ma yërmande min rabbika bàyyi ko sa borom inna fadlahu naka ngëneelam kaana nekk na musul dañ sax kabiran di aji rëy alayka ci yow qul waxal ne layin ijtamaat bu fekkoon ne booloo na al insu nit wal jinnu ak jinne alaan yaatu ñuy indi bi mitli hada alquran ji comme alquran ji laa yootoona duñ mën a indi misli lu mel ni moom de walaw kaana doonte nekkoon na baadum lenn ci ñoom dahiran di aji dimbale li baadin ci ñenn ña wala qad sarrafna teqale nañ li naa si ñeel nit ñi fi hada alquran ji li alquran min kulli masalin bépp misaal
fa ba bañ na ak tonaas gën jàbbari ci nit ñi illaa kafuran lu ma ñu nekk di weddi de wa qaalu ñu nga naan lan nu'mina gëm ci lakk ñeel la hatta tufajjira looy ba ta nga ballalee lanaa ñeel ñu minal ardi ci suuf yan bu an seewnde moo di ak dex de aw takkoon wala nekk boog lakk ñeel janatun tool min naxilin yow daal boobu bënnoon fii ak dex fii ci makk wala nga am tool boo xam ne moom meññent ma dur ak mukk ay tàndarma ca nekk wa inabin ak raisin fa tufajjiru nga ballal alanhaara ay dex xilaalaha ci digg tool ba tafjiran ak ballal loolu daal soo ko mënoon ñu gëm la de aw tusqit mënoo loolu na nga dagg sama asamaan nga rotal ko mu daanu kama zaamta naka nga ko jortoo naka nga yaakaar ne mën nga ko laal naa ci ñun ki safan nga dagg ci daggit ci asamaan tegal ñu ko fii aw taatiya wala dikk bi nga dikk billaahi ànd ak yàlla yaag yàlla ngeen dikkaand taxaw wal malaayikati ak i malaaka qabilan ñu jàkkarloog yéen de aw yakkuun wala nekk laka ñeel la baytu néeg min zuxrufin bu ñu rafetalal ci or aw tarqa wala nga mën a yéeg fi samaay ci asamaan ñun ñëpp ñuy seen nga yéeg di dem ñu naan Muhammad dem na ma ngay jëli téere ba loolu sax boo ko defoon wala noomina doon mën a gëm li roqiyee ko sëg yéeg xataa tunazila xanaa nga dem booy del si nga wàccee alena ci ni kitaaban téere naqarahu ñu di ko jàng qul tontu ne subhaana rabbi sell ñeel na sama borom hal kuntu ndax nekk naa illa basharan lu may mbindeef rek laa rasulan di kuñ yónni fan laay mënee loolu man may mbindeef mu ñu yónni rek ngeen di ma laaj loolu man mënuma ko de wa ma manaa terewul naas ni ñaan yow mi noo ñu gëm is jaawam ba dikkal leen alhuda am njub illa an qaalu lu may dañoo wax ne abaasa ndax yónni ne laaw yàlla basharan mbindeef rasulan bu di yónenta xul waxal ne law kaana bu nekkoon fi laa di ci suuf si malaikatun ay malaaka yamshuuna ñuy dox mutmainina ñi di way dal xel la nazalnaa kon ñu wàccee alayhim ci ñoom ne samaay ci asamaan malaaka rasulan mu yónente de xul waxal ne kafaa doy na bilaay ci yàlla shahidan di aji seede bay nii sama diggante wa bay na ko mag yéen innahu yàlla kaana nekk na xabiran aji dañ kumpala basiran aji xam la mu bi ibaadi ci jaam ya wa man yahdillaahu ku yàlla jubal na ko foo moom almuhtadi mooy aji jub de wa man yudlil ku yàlla réeral na ko falan tajida fekkati la lawum ñeel leen awliyaa ñoo am yenn xarit yu leen di dimbale min dooni lu dul yàlla wa naxshuruhum danañu fang leen yawmal qiyaamati bis penc ala wujuhim seen kanam ya la ñuy doxee yan ñu di way selmaxa wa bukman ñu di way lu wa summan ñu di way tëx kon wa maawaam seen tappuwaay jahannama safara la safara soo xam ne du fay mukk ndax kullama xabat bépp bu mu fayee zidnaahum ñu doon leen sa'iran aw lakk de daalika loolu jazaahum moo di seen ak pay bi anum ñoom kafaroo weddi nañ bi ayatina ci suñu alquran wa qaalu ñu ngi naan aiza kunna ndax ndem nekk nañ idaaman di ay yax yu funax waru faatan di ay funax ay naa ndax nun la mabuusuuna ñu ñuy dekk lañ xalqan mbindeef jadina bu daay ji bees awalam yaraw ndax dañoo seetut ne ana laa nag yàlla dasi mooy ki nga xam ne xalaqa bi na mu asamawaati asamaan wala ard ak suuf gisuñ ne yàlla moom mu qaadirun aji attan la ala an yaxlaqa mu bind mislahum seen kem wa jaala mu def lahum ñeel leen ajalan ab dig laa rey ba di xeeti sikk fii ci moom faa ba bañ na dalimuna way tooñe ilaa kafuran lu ma ñu nekk di way weddi de xul waxal ne law antum doonte naka yéen tamlikuuna da ngeen moom xazaayina rahmati rabbi ndam bi yonent ak sama borom isan boobale la am saktum jàppaleen xashatil infaqi ragal a joxe wa kaana nekk na insaanu nit xattuuran di aji nay di aji néewal dina yaakoon de wala xadaate naa joxoon nañ Moussa isa ayatin juróom-ñeenti kawtéef bayinaatin yi way bir fasal laajal bani Israil is jaam ba dikka leen fa qaala wax na la way ñeel ko Firawna inni man laa dunn ko dinaa jot la yaa Moussa mashuuran nga di ku ñu liggéeyee ba nga dof de wala nga di ku ñu jabar de qaala mu ne la xalalim ta xam nga ne maa ansa la wàcciwut haawulaay yii illaa rabbu samawaati li mooy borom asamaan wala deg suuf basaira li ay xamle la way nii man it laa dunn ko jot naa la yaa Firawna masbuuran nga di ku ñu musibal de faaraada bëgg na an yastafisa mu buddi leen dina laa di ci suuf si faaxaranaaw moo tax labal nañ ko woon maahu ak ñaan ak moom jamian boole seen xul naa wax nañ min baadi gannaawam li bani Israil uskunoo dëkk leen alarda suuf si Quds fa isa jaabu dikkee waadul axirati da lab alaxira ji naa ñu dikkee bikum ci yéen la fi fan mbir moom ngeen di mbooloo de wa bil xaqi ci dëgg anzal naahu lañ wàccee téere bii wa bil xaqi ci dëggit nazal la wàccee wa ma arsalnaaka yónni wuñ la ila mubashiran lu may nga nekk daa ji bégal wa nadiran nga nekk daa ji xuppee wa quran al quran ji farat naahu teqale nañ ko ba mu leer
li taqrahu ngir nga mën koo jàng ala naasi ci nit ñi ala muksin ànd ak sax wa nazalna wàcce nañ ko tanzilan ak wàccee xul waxal ne aminu bihi gëm leen ko aw laa tuminu wala bu leen ko gëm waaye daal inna lazina naka ñi nga xam ne wootoo joxeef na leen aleel ma xam-xam min qablihi balaa moo dikk te ñooñu sax ahlul kitaab lañ ñoom day ñoom gëm nañu alquran am na ci ñoom ñu gëm alquran ñoo xam ne sax suñ ko jàngee ci seen kanam rek ñu jooy dal di sujjóot moo tax ñoom isa yutla tamit def na ko jàngalim ci ñoom yaxiruuna ñu ngay rot lil asqaani ci seeni saqiin sujjadan di way sujjóot wa yaquluuna ñu nga naan subhaana rabbina sella ñeel na suñu borom in kaana naka nekk na waxdu rabbina dalal suñu borom la mafuulan di lu ñu def de wa yaxiruuna ñu ngi rot lil asqaani ci seeni saqiin yëpp koo na ñuy jooy wa yazidum ñu sujjóot ànd ak mu dali leen xushuuan ak ragal yàlla allahu akbar xul waxal ne ud'u jaamu leen laaha yàlla aw ud'u wala ngeen woo rahmaan rahmaan woo leen laahu wala ngeen woo rahmaan rahmaan sifa la ci allahu ayyan ma ku ci koo ci xam ne ñoom tad'u da ngeen jaamu ko di ko woo fa la woo ñeel na yàlla alasmaa aw turiya alxusna yedi way rafet muy juróom-ñeent fukki turiya ak juróom-ñeent téeméer bu manki benn yàlla yooyu ay turam la wala tajar bul biral bi salaatika sëg julli wala tuxaafit bul yelu biyaa ci moom wabtaxi sàkkul bayna dalika diggante ñaar yooyu sabilan mu diw yoon wala nga ne wala tajar bul nekk ak nitug zahir rek bi salaatika ci sëg julli ak sa jaamu yàlla wala tuxaafit biyaa waaye bul nekk nitug baatin rek ba sàgganee julli ya yow kay wabtaxi sàkkul bayna dalika diggante zahir ak baatin sabilan mu diw yoon waxul waxal kon alhamdulillah gis nga baat boobu mu ci teg mooy wax ne moo lay joxoñ ñeenti pays yi muy wax alhamdulillah cante ñeel na yàlla da si yàlla mi nga xam ne lam yettaxid jàpput wala dan doom wala mu yàkkut nekkul la wañeel ko sharikun aji bokkaale fil mulki ci nguur gi wala mu yàkkut nekkul la wañeel ko waliyun aji méngoo mi na duli ci toroxtaani wa kabbirhu na nga màggal yàlla takbiran ak màggal sooratul kafi saaru xuntami moo màkk la wàccee alhamdulillah waxoon naa la ne ay saar la yoo xam ne boo koy lim say baaraam du ñu jeex mooy saar yi tàmbalee ci alhamdulillah muy tur yàlla wu rëy woowule ak secret bu màgg boobu alhamdulillah kente ñeel na yàlla da si yàlla mi nga xam ne anzala wàccee na ala abdi ci jaamam bal kitaaba téere yonent bi alayhi salaatu wasalaam abdullahi la tudd ki ñu doon jàngal benn waaye daf ne ko yow dey xam naa say doom yëpp muhammad nga ko tuddee ba mu des sab taaw moom rek nga tuddee abdu de mu ne ko kooku itam muhammad laa ko tuddee mu ne at ko koy abdullahi la tudd mu ne ko xanaa xamoon na yonent turi zahiram yi mooy yi nga dégg waaye turu baatinam dëgg-dëgg nag mooy abdullahi la tudd ndax fu ko yàlla jox lu rëy rek abdullahi la koy tuddee bi mu wàccee ci ma alquran daf ne alladi anzala ala abdihi alkitab abdu la ko fi tuddee bi mu ko rañaani subhaana alladi asra bi abdihi kon yonent bi mooy abdullahi moom ci boppam loolu nga xamut wala may jal deful la wañal ki wajan ak dëng xayiman mu nekk di aji jub li yéen dira ngeen mu waar mu wattandiku loo leen baasana wa ay shadidan wu di aji tarmi la dun fa moom wa yubashir muy bégal almuminina julit ña lajina ni nga xam ne yaamaloon ñooy def salihaatu yiw yi ana lawum nak ñeel leen ajaran yool boo xam ne xasanan aji rafet la mu de maaki si nañu di way sax fii foofale abadan faw wayen dira muy waar lajina ñi nga xam ne xaala wax nañ ne ittaxada laahu jàpp na yàlla wala den doom wa maalum ñeelu leen bii ci loolu min ilmin benn xam-xam wala li abayim du caageen seen bàyyi kaburat màgg na kalimatun baat boo xam ne taxruju day génn min afaahim seen gémmiñ yi in yaquluuna déet ñuy wax ilaa kadiban lu may ay nar fa laalaka ndax yow baaqiwoon aji àllak nga ma nafsaka sa bopp mën nga koo firee noonu wala nga ne ko fa laalaka baaqiun nafsaka bul rey sa bopp ala asaarim ci xeñtu jeexiti gaañooñu in lam yuminoo bu ñu gëmut bi hadal hadis yi ci bile waxtaan asaban ngir jàqare bul rey sa bopp ci gaañi bu ñu la weddee jaru nga ci rey sa bopp bu ci àllak sa bopp inaa ñun yàlla jaal naa def nañ maalal ardi li nekk ci suuf si zinatan mu di taar laa ñeel ko li nabluwahum ngir ñu nattu leen ayum kan ci ñoom ahsanu moo gën a rafet amalan jëf way naa ñun la jaayilun way def lañ ma alayha la nekk ci moom saidan pakk jurusan boo xam ne aji wow la mu dee mu ñëw ci qissatu alul kaffi
dafa amoon jamono benn buur buñ naan Daqyaanus ma nga dëkkoon ca Asiya nee nañ soriwutoon Jordanie am nañu sax ne mu ngi nekk ci Sham ci Ordon buur la boo xam ne bu amoon kàttan la waaye jamonoom nag dañu doon jaamu ay xërëm daaw ñu jaamu yàlla daal ba loola amee am ay gune yoo xam ne yàlla baaxe na leen ñu nekk ci tawxiid di wéetal yàlla ne ñoom duñu bàyyi diine nasaraan ji ñu nekkoon te yàlla nekk ci yàlla léegi nag gune yooyu buur bi di leen wërlu ne bu ñu leen gisee rey leen wala ñu tëj leen xale ya dal di génn daw ba ñu demee ba ci àll ba ñu dugg ci mel ni xunt ma aw xeer la soo demee ba léegi matagul juróom benni at bi ñu defee iktishaaf ba gis xeer wa ca Jordanie ba Nations Unies yebal ay nit ay gëstukat ñu ñëw ba gis xeer wa gas ko ba gis nam mel def ko benn musée waaye ñu ngi yaakaaroon ne béréb baa nga nekkoon ca Cham maanaam ca Syrie waaye ndekk mu ngi nekk ci Ordon léegi def nañ ko iktishaaf léegi nag gune dal di fa làqu nañ fa